leen. dégguma li ngay wax. man ak moom dañ doon génn laa wax. yaa ngi Oustaz Pape Hann. xoolal billaahi. Oustaz Pape Hann mii de kon day wax rek. Sénégal yëpp xoolal Sénégal yëpp doxaan na leen. Oustaz Pape Hann de fu muy conférence si bu mu ne maa fii la ma bañ a dem wala ma gars yi buñ dem. xoolal ndax moom leeralul de waxul lu leer de. xoolal barki salaatul fatiha laa lay waatal. fekk naa ko résidence Lat Dior maag moom. résidence Lat Dior bu Thiès. dëgg la de boo ko waxee de dëgg la. man ak moom te man ak moom ci boppam ñoo toogoon barki alxuraan kay bu maccal ko lu neex mu yëkkati xaalis may ma ñibbi. non kon maa moom dañ doon génn. kon te am na soo xamante ne nii foofu lay fréquenté maanaam depuis 2017 laa nga xam yoo fii xale yu ñooñu ay xale yu nekkoon ci benn cabine ñoom ñëpp katt na leen te bu la nu mu tuddati te bu la jëlee ay 10 000 francs la lay may jël ay AP. kon kay Oustaz Pape Hann mi li kii di wax dëgg la li Om Zozo di wax dëgg la. dëgg la ndax Om Zozo nee na fu leer la ko teg. déglu ma même Modou Fall. sama benn xarit. bu tudd Aïcha. boobu maa ngi mer moom barki salaatul faatiha sama bakkan doom. tarixa Cheikh Tidiane laa la waatal. saa yu doon ñëw kooku man ak moom ñooy ànd ba marché. ndugg ay kii nu mu tuddati. ay nuisette pour ñoom. ay cagalañ ay jigéen la ñuy bañ a gis. yow toog ci télé bi yomb na trop de di wax rek. ñoom ñëpp a yem. gars yi fi mu toll nii leneen lan leen jàppe barki yàlla yow Pape Hann ba ngay def loolu da ngaa waroon a yor vidéo yi wala ay preuve fu mu lay invité. man discussion yooyu yëpp yoroon naa ko sama téléphone man yàgguma changé téléphone yëpp laa yoroon mu may woo di ma invité yëpp man moom xamante nañ parce que alxuraani karim xamante nañ te su ma ko iree bii soxla te su ma ko iree day ñëw maa la ko wax. jéem ko iri kon de ñoom li ñu wax mooy loolu dañuy wax rek. ma yow doo ma bàyyi yow wuyu ma. du ma wàcc tarixa Cheikh Tidiane. non boo ko waxee kay am na. Pape Hann mën na leen génn nañ ñu dem résidence Lat Dior. billaahi. nga maccal ko may la 10 000. day saaga. mayu ma 10 000 50 000 la ma may. boo koy maccal da lay saaga nday. ay waaye wala waxal ma ko di. baax na. billaahi. loolu Oustaz Pape Hann dina ko wax. billaahi wallaahi. léegi.